parce que xale dañ koy yar njëkk muy juddu lu xaw a raj la nag waaye lu xel neex ndax benn yàlla lu mu sant jullit bi mu wutal doomam ndey ju baax kon tarbiya bi foofu la tàmbalee di lekk lu lew ak dagan te xool nañ ni scientifiquement parlant liir bi su nekkee ci biiru yaayam su xasee ba am ñeenti weer commencé na di am contact ak monde extérieur léegi kër goo dem télévision bi mooy jàkkaarloog ndaw si nga xam ne ci boppam dafa nekk jigéen wérul culture tubaab bi moo ci dox wala musique moo tax gone goo gis léegi su juddoo mi ngi fecc benn gone gi su juddoo lii njëkk li nekk wërsëgam tubaab bi dafa yow maa ngi dañ daan bu njëkk dañ toqantal la ñuy fexe ba alxuraan jiitu sa biir léegi nag garabu kër docteur mooy jiitu gis nga tubaab bi suy jàng wala suy yàq du yem rek ci côté moom li mu xam waaye day fekk benn réew ak seeni culture ak seeni réalité mu fexeel lu mu ca mën a jëfandikoo ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man arafa luqata min amina sharahum soo bëggee mucc ci aw xeet da ngay fexe xam seeni stratégie seeni technique ak seen xam-xam bu njëkk loolu moom wàllu sëriñ si la ca fayir nañ ci génn nañ foofu wàcc nañ seen ànd ndax jàpp nañ ne ku ci xam alxuraan xam xasida yi rek war ngaa jiite wala ñu def lépp sëriñ waaye kenn koo xam ne soo dëgalee ñu def soo teree ñu bàyyi lépp luy yàq jamono muy doon li nga xam ne moo war a jiitu ndax dañ ne al madaris xablal masajid mu ñu njëkkee ci école bi balaa ñuy defar jàkke yi ñuy tàmbaliwaat ñuy continuer waat rek ci xale bi yar bi nga xam ne moom la ko tubaab bi di yar nga xam ne système bi moo koy def ci parent bi du ci am benn dogal te daanaka mën nañoo wax ne lim ci man du bari muy almaro bi ibnu bi ati nit koo gis rek environnement bi muy dund dafa am yi jeexital ci moom fii soo xoolee lépp lu wër xale bi su juddoo ba ci matériaux bi nga xam ne day doon lu synthétique li muy naturel du bari dafa am jeexital ci doom ba ci couleur yi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy judd dafa am jeexital ci xale bi suy doog du judd rawatina nag climat bi nit ki nga xam ne nag moo yor doomam loolu lépp daf ko war a xam